bu ñu waxee victime dañuy foog ni waa Dakar kese la bu ñu waxee boulimie foncière dañuy foog ni waa Dakar ak li ko wër kese la bu ñuy wax spoliation dañuy foog ni ñuy caxat-caxatee littoral bu Dakar kese la fekk na Sénégal ñi doon ay victime ci wàllu foncier kenn mënu leen a xayma président Macky Sall mos na ko wax d'ailleurs ni lu ëpp 80% ci li ñuy teg ci kaw taabalam ci wàllu jàmbat lépp problème mu suuf lay doon et pourtant taxul mu jéem ci indi benn solution parce que ñi féete ak nguur ñooy caxat-caxatee suuf si bu ñu leen ne fii ci Sénégal am na ñoo xam ni benn métier rek la ñu am muy suuf suñu gis utal ko këy jaay ko lekk ko am na ñoo xam ni fu espace nekk ñu jéem ko lewal ngir tabax fay appartement 60 millions ba 600 millions ci Ndakaaru ci kanamu géej gi sans compter hectares yi nga xam ni moom la ñuy séddoo benn soi-disant promoteur ñëw teg deal ak benn maire ba utal ko délibération ñu jël ko approuvé ko bàyyi ko ci administration bi préfet ou sous-préfet mu am sañ-sañu yóbbu ay gendarme askan wi ku manifester ñu teg la loxo gouvernement bi yoon bi mu nekk yoon bu ñu koy jaajëfale la mais bu mu ci mukk dellu gannaaw na gën a am détermination gën a dogu ndax coowal suuf du Dakar kese foo jaar ci Sénégal coowal suuf la nga fa surtout habitation triangle bi Dakar Thiès Thiès Mbour Mbour Dakar li am coow ci wàllu xolpa kenn xamul lu mu toll wàllu jas ni ki noonu Ngekoox ni ki noonu Popenguine ni ki itam Malicounda ba Mbour ba ci Njagañaaw ak Sandiara département bu Mbour mu ëpp coow Thiès ni ko Danduma Chérif Lo fàttewu leen histoire am Fandène ak fi nga xam ni moo di Morolan nit ñi mel ni seen àdduna lépp suuf la xalaatuñu agriculture xalaatuñu élevage xalaatuñu environnement li ñu xalaat mooy nu ñu mën a caxatee suuf si nit ñi tabax ay dëkkuwaay yu ñu dul dëkkee di def lu leen neex te kenn du leen tudd loolu xel mënu ko nangu te jaaduwul def naa ni xeex la boo xam ni ku nekk war na ciy dugal loxoom lanceur d'alerte yi muy ñi nga xam ni dañu logique te objectif di dénoncer jaay gi ñuy jaay doole nit ñi di nangu seen suuf loolu dafa war a dakk encore une fois ñu ngi jaajëfal bu baax gouvernement bi ci démarche bi mu entamé du yomb moo tax am na yenn yéenekaay yi wax bombe foncière d'accord mun na nekk bombe comme mun na bañ a nekk bombe ndax ku mu man di doon la ngay def bu dee dëgg xam nga ko bu dul dëgg itam xam nga ko te mënul bañ a nekk ci dëgg ñu lay jubbanti nga ni ki lay jubbanti yaa ngi fo ak bombe loolu caaxaan la mënut a nekk anam gi ngeen tabaxi kanamu géeju Sénégal mel ni àdduna bi ko yàlla bind ay actionnaire ngeen woon mel ni yéen a ko assisté woon mel ni yéen a ko fekke woon lu ñëpp bokk ngeen bëgg ko accaparer jariñoo ko dund fi ak moom fanweer jàpp ñeen fukki at daal di faatu bàyyi ko ak ndono lu kenn xamul fan la jëm ñuy caxatee suuf si du dëgg du yoon ku ne mën ngaa am dëkkuwaay te doo yàqal keneen benn nit ñu jox ko ay hectares fii ci Dakar mu dagg ay këram di ko jaay ba ñu jël sax faf cité ba tuddee ko kenn xamul nan la tudd xeetu démarche yooyu bu ñu amee gouvernement bu taxaw def ko face ngir jubbanti ko lu ñu war a applaudir la lu ñu war a rafetlu la bu ngeen awee ci corniche bi xam ngeen ni ci xoolee rafetul bu ngeen xoolee Guédiawaye ni ñuy daanelee filaawo yi xam ngeen ni rafetul bu ngeen xoolee yeneen dëkk yi ni ñu koy daggee ñaaw na da ngay jékki-jékki dégg coowal suuf ci benn localité niskis nga gis benn agence immobilière buy fay ay publicité ni day jaay ay dëkkuwaay foofa nit ñi jëkkante di fa dem kenn ku nekk di jaay te wut loo fa am ngir mën koo jaay def ci sa poche dañu bari caaxaan xalaatu leen benn yoon sax ay ferme agricole xalaatu leen lu mën a indi développement xalaatu leen lu mën a indi yokkute lu ngeen xalaat mooy lu ngeen def ci seen poche àll bii ni ngeen ko daggee xam ngeen ni foog mu am jubbanti li ma ta fàttali di boulimie foncière nekkul dong nag fii ci Dakar waaye ci Sénégal gépp Dakar Thiès ñuy jël coupe bi defe naa ni Thiès moom bokk na ci région yi nga xam ni ci le gouvernement bi war a gën a jëkke Thiès ba autoroute à péage bi ba traversé dem Mbour ba ci géej ga foo dem noonu la tëddee bu dee occupation illégale bu littoral bi itam ni mu mel Dakar la mel mboolem dëkk yi nekk ci géej gi
Dakar, Rufisque, Bargny, Sendou, Toubab Dialaw, Yène, Ndayane, Guéréo, Popenguine, Ngaparou, Somone, Saly ba Mbour kif kif yépp noonu la ñuy dungee boo demee Warag boo demee Nianing boo demee Pointe Sarène ba Joal même problème bi la Sénégal am lu toll ci 750 kilomètres ci côte la ñu am waaye amul benn dëkk bu am géej lu dul ni boo fa jaaree ñu ngi caxat-caxatee suuf sa da ngeen coow li am Fass Boye da ngeen coow li am Kayar waaw kay exemple dong la ci boolewuma ci Mboro ak yeneen dëkk yi nga xam ni yépp nit ñi dañu ko xabtalu mel ni ko xabtalu pour jël fa suuf def ko ay dëkkuwaay sàmmandaay ay buur tax ngeen yàq suñu environnement bi merci président Diomaye parce que ñu am nañu yaakaar te aw nga yoonu bañ a tas seen yaakaar parce que maa tey gi ci Sénégal faw mu dakk